El H. ¿Yo no te pido judí? ¿Mande John Gop? No, yo te como go. También al mundo no te leí. Tú me has dicho nada, pero. ¿Sabes de más? No, no, no. El H. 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 El Saluda mucho. Bon, magni job 5 ni. Les magni job 5. Voilà, job 5 là nek. Non, quand. Voilà. Voilà, légui dama ndek ni. Damay gennu dem ci galerie la fête bi wa lek suma ko jige damay def suñu comme ça ñu dajé fi wa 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 nonu ba jël mo tax dama bëgg daw jox 5 rek ndugg fa rapidement rek ñew man suma ñëw dama lay def ci papier ka ok ka très bien. Après, dame son ou quoi? Bueno, yo no me acuerdo.
ñoo gëna efficace bu bari bien sûr auto do dem ñoo yew ñu xali na la ñu ci yoon aéroport ñu yow 6h50 am sanguna ba paré jël sama 4 jël sama B Orléval expert aéroport de Paris ñu xam ñu yagu ñu yoon ñu ñu xaw yéwal parce que